sama papa yàlla moo ko jël bu ma bett nag ndax sama papa dama ko dégg tey xëy sa bu ñu tàggee ma ko. te sama papa nga baal ma tuuti bañ ba lool di xew kon yow sa ginnaaw la xewee kon dala fekk fii. si mi ma fekk fi ba pare dama doon ñaan yàlla man moo xam suma yaay moo xam sama papa ku ci nar a génn àdduna yàlla na ma yàlla may xaalis boobu nag yàlla may na ma xaalis denc naa ko am naa jógu bi am naa ay kay mënuma dem ndax boobu daa tombé Covid da tombé doon boobu salaamaaleykum ciao a tutti buonasera dal leen ak jàmm ci seen émission rajo Kaw ci seen chaîne Mœurs Actives tey nag dañoo am sunu invité spécial ki ñu dalal tey nag mu jóge ba Napoli ñu ko nar a woowee oustaz bu Napoli wala oustaz Cheikh maa bëgg mu wax ñu tuuti fan la jóge. bismillah ñu ngi lay nuyu soxna Kaja ñu lay fay di kontaan ci émission bi ñu dalal ci Kaw bi macha allah ñu gën a kontaan di wax ci Nasrou TV bi nga xam ne macha allah kontaan nañ ci dalal bi ngeen ñu dalal daal macha allah waaw mais maa ngi dégg nga ne oustaz Napoli lañ wax wala oustaz waaw noonu la waa kon baax na may choisir daal yaa soo ci wax rek noonu jeex na tàkk waaw naa ko jeex na tàkk ndax baat oustaz moom yàgg naa ko dégg baat oustaz moom Espagne laa fa njëkk ko déglu boobu sax tàmbale gu ma di jàngale macha allah naa ko dinañ gën a xuus yàggu dara ci loolu naa ko oustaz Cheikh waaw laa bëgg mu wax ñu tuuti rek fan la jógee waaw oustaz Cheikh nag mi ngi jógee Sénégal nekkoon di jàng alquran waaye bi mu jógee nekk di jàng alquran nekkoon na Dakar nekk ci yëngatu affaire de liggéey yooyu noonu ba mu ci jógee nag ci laa ñëw ci Europe bi daal. oustaz Cheikh moom turam dëgg-dëgg oustaz Cheikh la wala nan lañ koy woowee ma bëgg amit mu wax ma fan la juddoo ci Sénégal ak fan la yaroo ak ci ban façon kër la yaroo yooyu. waaw man nag maa ngi dëkk Sénégal juddoo Njàmbur mooy waaw Louga Louga waaw dëkk ñaan ci leen si la foofu laa juddoo jàng na alxuraan foofu mu jóge foofu dem ci yeneen daara lu mel ne tey afek jàng naa fa Guyaar Dakar sax jàng naa fa yeneen daara yoo xam ne yu bari jàng naa ko yoo xam ne jàng lañu alxuraan ba pare damaa yaroo man ci këru daara ndax man sama magu papa daara la yoroo sama papa jàngu lañu waaye magam moom daara la yoon kon ñu ci kër daara lañu juddoo te ñu nit dañoo bokk ci pañ boo xam ne alxuraan dañ koo miin macha allah naa ko loolu kàddu yi am na solo loolu kon daal man mën naa xam ne Sëñ Cheikh daal moom tarbiwu na waaw wër na ci daara yu bari kon tey yoon la ñu ne la oustaz Cheikh kon man maay choisir kon jël naa oustaz Cheikh waaw kon jël ko oustaz non boobu mooy baax bi sax bàyyi ma ñëw oustaz Cheikh macha allah léegi nag boo bëggoon oustaz Cheikh wax ñu tuuti si jaar-jaaram nu mu def ba yéeg ci biir Europe. waaw Europe sax man du woon sama bëgg-bëgg ndax man ku ma xamoon na dama nekkoon Dakar doon liggéey waaye dama ko booloon ci wàllum ñaan ndax man ñaanu course dama ko doon yàgg di ñaan waaye comme boobu bëgg ma samay waajur xam ko ndax samay waajur ñu nga xamee comme ci xale buy yëngut ci wàllum ñaan yooyu danañ ci wax dara loolu moo tax dama ko doon nëbbu waaye doon naa ci boole liggéey doon naa liggéey tailleur doon nekk ci boulanger. kon yow am nga métier yu bari. waaw man am naa métier na. d'accord kon sa métier mooy tailleur. waaw sama métier dëgg-dëgg tailleur waaw commerce sax def naa ko. macha allah
kon daal mën nañu wax si Cheikh benn baana bu ndaw la. moom dama ko doon bi lekk comme noo nu ma xoolee pour teral waajur yi rek. macha allah loolu rafet na trop kàddu yi am na solo lool. léegi suñu Cheikh parcours am ba muy jugee këram ba dugg si biir oto. waa sama parcours nag dama jóge Sénégal sama xel sax nekk woon ci tukki mais xam nga dangay am ñoo àndal ñoo xam ne ku ci tukki rek sa xel day nekk ci tukki sama xel ci la nekk keroog bi mu ko waxee sama waajur bu góor yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana daf ma wax ne ma soo amee it bàyyi naa ba may demee mu ñaanal ma jaar nga xam ne ñaan yoonu suuf mu yoonu met mais yàlla dimbali na ma agsi jàmm ak salaam yàlla def na bi ma ñëweet yàlla def na ma ñëw fi nekk ci njàng mi waaye xawoon na tawat ci hôpital yi ba yàlla def ma faji ba wér amoon problème tànk def opération. incha allah kon opération boobu li la dal si yoonu suuf bi la dal. non dal ma ci yoonu suuf bi de lu ma yàggoon a dal la bi ma nekkee xale waaye xëy na boobu xam ma ko loolu moo tax nag waaye xëy na bi ñu ñëwee fii ñu gën koo xam. xëy na xamoon naa ko sax mais comme doo xamoon carrément li la dal daan na la metti bi nga nekkee xale nii mais da ngay jàpp ne gaañu la lool mais bi ma demee ba ñëwee fii xam nga comme tubaab yàlla may na leen kii wàllum kii. si xarañ. waaw xarañ. parce que Sénégal doon nañ ko paj ko sama nijaay wax ne man mën naa ne yar na ma moom sama maam. léegi yow nga yegg ci biir Europe après si nga def. gën a approfondir xool ni war ngaa faju après yàlla yombalal la ko pour nga faju fii. waaw bi ma ñëwee fii nekkoon ci loxoy tubaab yi ñoo def pour letu ma dem hôpital faju yàlla def ma boole maag tubaab yu baax ba ñoo may siid fu ma toll mën naa ne wàllum santé umu ci problème dama yóbbu sax ni sax ñu jàppale ko parce que boobu maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax. macha allah loolu nee na trop après ñi gën a ñëw ci biir Europe yi mais dama bëggoon ñu dellu tuuti ginnaaw rek sëñ Cheikh wax ñu tuuti ci famille ba xam ci Cheikh am na ay mag am na ay rakk ba xam ñu ngi dafa dëkkoon ak papaam ak yaayam mu wax ñu tuuti ci famille. waaw man nag am naa ay mag su dee ci sama wàllum yaay man maay sama taawu yaay waaye su dee ci comme suma waajur bu góor am naa ay mag ndax comme Sénégal ñoom dañu am ay ñaar soxna ñett soxna am naa ay mag waaye am naa ay rak waaw. léegi sëñ Cheikh moom nan la doon dundee avant moo ñëw Europe ak yaayam mu wax ñu tuuti ci mook yaayam. waaw man suma yaay sama xarit la musuma am ak benn jafe-jafe ci moom daal waaw sama yaay man naa ne su fekkee fàttali naa fu ma dóore benn lay doon waaw ndax xam nga ñun suñ papa presque lay gënoon a dugganteel moo ñu doon dem ñuy dem ñoom moo ñu yóbboon ñuy jàng ci daara jaag. maa ngi dégg léegi sa wax léegi nga naan yàlla da ko jël ñi koy ñaanal yàlla foofu mu nekk mu gënal ko fuuf fu mu jógee. waaw maami ñu taas ci barkeem. waaye xam naa ni liñ naan en fait foofu mu tëdd noonu kontaan na ndax bu gisee tey doomam nekk ba Europe ñëpp xam Europe ni mu mel doomam di fi jëmmal lu bari fii macha allah kontaan te rek lay kii. mais nag bala ñoo gën a sori xuus si émission bi dama am benn surprise bu ndaw bu yeew. waaw. benn surprise bu ndaw rek. ok ma xool ko. waaw kii mooy sama yaay. dama koy ñaanal yàlla guddal fanam rek laa fa ñaan ba yàlla def liñ bëgg ci moom yàlla dem ma yóbbu ko maat incha allah. am nañ bëgg-bëgg. allahumma amin. naa ko surprise yi jeexagul de. ba pare nga rek. am na beneen surprise.
nuyu naa leen siyaare naa leen soxna Fatou Dieng di yaayu Cheikh Sylla di sant yàlla alhamdulilah julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangu di wax ne Cheikh Sylla nag mooy sama taaw bëgg yaayam yërëm mi rakkam lépp lu ma bëgg suba ba ngoon su ma ko waxee mu taxaw ca su ma ko waxatul bu xalaatee ne bëgg naa dara mu taxaw ca wax dëgg yàlla de li may ñaan rek yàlla na ko yàlla lafal cat mu dëkk nag dëkk bu ñuy wax ci leen si la fa la juddoo wax dëgg yàlla ba tey nag ñu ne ci Afa Dieng bi papaam yàlla dafa génn àdduna waaye nag mu amoon ngërëmul papaam it li may wax laaw la cat papaam da daan wax lu bari ci moom ma di ko dégg mu di ko ñaanalit may wax Seex daal li ma koy waxal mooy yal na ko yàlla lafal cat man daal li ma koy ñaanal yal na ko yàlla may njaboot yal na dund ba njaboot ak ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg alxuraan di ligle lu baax di wax lu baax ndax yàlla nag mooy def li may wax laaw la cat mënoon naa koo jur tey mu ne di sàcc baa muy taxawaal baa muy tooñ doomi jaamur waaye kenn musul ne ma Seex fekk naa ko ci doomi jaamur waaw loolu sant yàlla rek alhamdulilah rek ndax mënoon nay def tey ku mbaxal naka la dem ci keneen mënoon nay fab ji fi jaamur rek loolu lépp sant yàlla rek waaye loolu lépp nag doolu Seex Sylla nangoo liggéey foofu mu dem da tey ji ba ne fi étaali googu de bëgg amoon yéene bëgg taxaw baayam teral ay yaayam moo taxoon mu aw ci yoonu metti ba yàlla yóbbu ko foofu mu tukki fa waaye nag lépp rek di sant yàlla rek ndax xëy na yàlla moo ma ko jox may wax ne Seex daal li may wax yàlla na ko yàlla fay xolam man da wax dëgg yàlla maa ko jur waaye musuta tàngal sama xol bi léegi la wallaahi laa la wax Seex musuta tàngal sama xol te lu ma bëgg ci moom xanaa ma wañ koo yëg waaye lu ma bëgg ci moom rek moom bëggatul lool li ma bëgg lay taxaw bon nag li may wax rek képp ko ma koy ñaanal rek nag ma ko ñaanal Seex yal na ko yàlla lafal cat yal na ko yàlla may njaboot ni mu te seral la sama xol bi yal na dund ba yàlla def mu am njaboot bu ko yor am njaboot bu ko teral yàlla lafal ko cat yàlla may ko wér képp ku may ñaanal yal na ñaanal Seex Sylla yal na ko cat Seex lu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba may ko njaboot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daal laa koy ñaanal. alhamdulilah may sant yàlla rek macha allah ngi xam foo ko jële sax lépp rek ci rajo Kaaw bi lay xewee la ko di dellu rek di leeral di gën a yokk ci li mu wax nii mooy dégg naa ci biir kàddoom mu ne sa papa gërëm na ma waxaat léegi wax ji ne foofu mu tëdd kon kontaan na lool ci yow. waaw man dafa am sama benn xarit boo xam ne xam nga lan la ma daan wooye ñaan waajur ndeysaan loolu la ma daan wooye parce que suñu waxee mën na ko man boobu maa ngi woon Dakar maa ngi woon nekkoon benn place mag la ci man ay doomu ndey yi Mody Diop man boors su ma daan fekk foofu danaan ma ñaan waajur parce que man dama ko daan wax man dama am ñaan waajur man sama papa nee na doomam yi moom lu mu njëkk a defar papa maa ko njëkk a defar waaw man sama papa parfum bu ko neex man jàpp naan moom rek moo ko war a parfum ma gisee lu rafet dama ko koy jëndal waaw ma gisee dàll dama ko koy jëndal sama papa yàlla moo ko jël bu ma bett nag ndax sama papa dama ko dégg tey xëy sa bu ñu tàggee ma
mais sama papa nga baal ma tuuti bañ ba lool di xew kon yow sa ginnaaw la xewee kon dala fekk fii. si mi ma fekk di ba pare dama doon ñaan yàlla man moo xam suma yaay moo xam sama papa ku ci nar a génn àdduna yàlla na ma yàlla may xaalis boobu nag yàlla may na ma xaalis denc naa ko am naa jëgu bi am naa ay kayit mënuma dem ndax boobu daa tombé covid da tombé doon boobu macha allah booba dafa tombé covid mënuma dem mu nekk loo xam ne lu ma bett la nag lu ma bett waaye sama papa dafa daan wax moom su daan gis ni ku paas sax du bëgg nga koy jooy booba nag mënuma koo jooy mais jooy naa ko jooyu xol te jooyu xol moo gën a metti xaaxum mu nekk waajur woo xam ne ku bëgg njaboot la papa man comme ni suma yaay wax sama papa moom nee na gërëm na ma suma yaay nee na gërëm na loolu tax man lu ma am rek ñoom laa ko yi man ñëw fii pour sama bopp de samay waajur mais su doon man sama bopp la rek man Dakar maa ngi ko doon teel. macha allah na ko dañ lay ñaanal rek yàlla fay la ak xol parce que bu la neexoon itamit gis nañ ko ki ay doom yi nga xam ne ni toppatoo wuñu seen waajur taxawuñu seen waajur te yow da nga def li war yàlla na la ci yàlla fay. incha allah rek xam nga suma papa keroog bi may tukki daf ma gunge ne ma taalal la say loxo ma taasa mu ñaan loolu ma tax keroog bi ñu ma ko tàggee ak jour bi ma ñëwee di covid bi xam ne jeex na ma dem dagg bee dem Sénégal bi ma wàccee maa ngi wàcc ay côté timis yooyu noonu wala après ay côté gee yooyu dem ma fer kër kenn bi ma xëy suba dama jëm directement ci armeel ya maa ngi romb sax waa dëkk daan waa kañ la ñëw mais boo man di sama papa rek ci armeel la loolu tax avant may dem benn dëkk di nuyoo fenn dama tabax xabroom ba pare soo ko dem fenn. ne ko amatul sax loolu ci luñ ci yàpp parce que bëri na émotion kawe na kawe boo yokk ci lay sax day ëpp ñu ñaan yàlla rek yàlla bàyyi la nga gudd fan ba mën a yëggale sa bëgg-bëgg ci kii des fii muy sa waajur bu jigéen sànq maa ngi dégg si sa wax waajur bu jigéen mu ne yàlla na la may njaboot yàlla na la yàlla may njaboot daa mel ni sëñ Cheikh daa am soxna. waaw sëñ Cheikh am na soxna mën naa rek at sax lay soog a toll. macha allah bi ma amee soxna yàggul parce que maa ngi takkoon le 12 septembre la takkoon soxna. yàggul daal. macha allah kon soxna si moom ñëwagul Europe. non soxna si mi ngi Sénégal. d'accord mi ngi Sénégal. kon mën nañu xalaat tey soxna ñëw Europe wala sëñ Cheikh mën na def comme ñi ustaas yi di def liñ naan jabar dañ koy def. wala waaw man xam nga man na nekk nag waaye jamono ji moom pareeguñ pour takk beneen soxna la waaw ndax xam nga comme yàlla dafa def ne ñun ñu ngi ci am nañ soxna yàggul et puis ñaan nañ yàlla tey am suñu yëfu bokk ñu ko dugal ak yooyu dëgg la bala ngay wit soxna ndax soxna dañ ñaan danga koy man ba pare ak comme yàlla def naan takk nañu fa dañoo bëgg ñu ko dugal foo xam ne tey ñoo koy moom suñu bopp. macha allah yàlla na yéen ji àgg. amiin saa. léegi nag ma bëggoon ñu dugg si fii ci biir kaaw bi rek. waaw muy sëñ Cheikh yegsi na si kaaw bi sëñ Cheikh yaakaar naa ni ba mu yegsi pile si kaaw bi sëñ Cheikh jékki rek parce que maa ngi am information yi ma jot ñu ne sëñ Cheikh dafay jàngale alxuraan. kon sëñ Cheikh jékki-jékki rek jàngale alxuraan waaw léegi man mu bëggoon xam tuuti rek sëñ Cheikh ba mu yegsee am ay këyitam nan naka la def parce que yaa ngi def lu am solo
mais tamit lu xaw a jafe parce que réew tubaab yi ñëpp xam nañu nu mu mel mais bëgg fi jëmmal daara bi tamit laa bëgg tuuti mu ñëw ñu procédure bi naka la def ba commencé bëgg jëmmal fi daara bi ba tey boo duggee biir Napoli yaakaar naa ni boo nee Oustaz Cheikh rek fi la ñëpp dañ koy xamee leen muy daara ji mi yore loolu rek laa bëggoon Oustaz Cheikh ñëwoon ñu ci tuuti. waaw Oustaz Cheikh de daara ji jékku jékki sax samp ko xëy na dafa am lu ko indi benn xale boo xam ne Mohamed la tudd da doon jàng alxuraan ci école naar yi fii war a def examen li mu war a def examen ñu boole maa moom pour ma jàppale ko ñu naan Cheikh Gueye moo ma boole moom pour ma jàppale ko mais ma defa ko yenn ixraab yoo xam ne xamul ci dara ma ne ko yow doo neex a jàppale ma bindal ko a ba ta sa ma liir loo ko mun a xamoo ma ne ko yow moom kon moom nan la doon def ba def kii man mënuma la jàppale ci examen ma woo Cheikh na ko dangay waxtaan ak yaayam su fekkee d'accord na man ma ñëw di ko jàngal léegi Cheikh bi waxtaan ak yaayam na ko koppee su ko neexee mu ñëw tàmbali suba ma ne ko kon suba dinaa ñëw mu nekk moom ak rakam di leen jàngal mu dem am yàgg xam naa ne xale yi ñu romb dañ naan maa ngi jàng alquran xale yi dem ba am ñeneen ñi ñëw ba tey demoon nañ bañ am 30 personnes dem bam yàgg muy gën di yokk dem bam yàgg maanaam kër gi nga xam ne sax ñuy jàngale dafa dak di ko mujj xat koo xam ne dafa disponible muy soxna yaat ñu ngi koy gërëm bu baax moom macha allah. danaa ko maa ngi dégg léegi nga naan foofu la daara ji tàmbale mais kon Oustaz Cheikh fii ci Europe bi ñëpp xam nañ ne da ngay liggéey parce que ci liggéey bi ci ngay amee kayit ci ngay renouveler yu bari ndax nasaraan yi noonu lañ ko tëralee léegi kon c'est-à-dire kon Oustaz Cheikh liggéeyul ci daara bi rek la concentré wu. Oustaz Cheikh day liggéey kay maa ngi liggéey li ñu naan réew la maa ngi liggéey ci contrat waaye damay def su ma liggéeyee ba wàcc dem jàngale alquran ndax tey njàngale mi maa ngi def loo xam ne xëy na ñoom mënuñu koo xam sax ñu màggee lañ koy xam ndax njàng alquran fa nekk loo xam ne yombul waaye rawati nañ jàngal xale ndax xale yi bala ma leen di jàngal alquran dama leen di jàngal alphabet arab yi mooy pour ñu mën a per ijji ba pare suñ mën a per ijji ba pare ci laa leen di soog a njàngal alquran waaye xale yi ay jàmbaar dañ dëgg yàlla waaye nag yu baree bare dañ ko manqué ne muy ci wàllu comme simple li ma la wax rek nee naa ñuy jàngale dafa dem moom yàgg dafa xat sax pour ñu am fu ñu jàngale léegi yombatul foofu la ñuy dem dajaloo jàngale ñi suñu pare ñu tax. macha allah loolu dinaa si ñëwaat muy fi xale yi di jàngale mais Oustaz Cheikh naka lay def parce que fii nasaraan gi boo nekkee ci ñoom ci seen contrat dina xaw a doy waar naka la Oustaz Cheikh di def di liggéey ci nasaraan ni wàcc dem jàngale xale yi loolu naka la koy dundee ogni giorno nan la koy jéem a systémare parce que xam naa ni en fait bëgg-bëgg bi moo fi nekk ak bëgg sa diine ak jàngal xale yi loolu moo nekk ci Oustaz Cheikh mais du jàpp naa ni du am wala alal parce que dama jàpp ni bu doon alal xëy na Oustaz Cheikh dana bàyyi liggéeyam mais kay dem di liggéey di wàcc di topp daara di topp xale yi di leen di def ci ñoom loo xam ne seeni waajur mun ko ci ñoom loolu chaque jour Oustaz Cheikh nan la koy jànkonteel. waaw xam nga dañu xëy suba 5 heures ñu wàccee comme ñun par tourno la ñu def. tourno mooy. waaw dañuy remplacer. comme ñii dañuy liggéey ngoon gi ñii liggéey su dëgg waaye man yàlla dafa def man ñi ma ci bokkal yenn saa yi
dama naan leen nañ ma jàppale defal ma matinal bi ndax matinal bi mooy gën a arrangé ndax ngoon gi ma mën a dem jàngale yenn saa yet am ci ay ñoom xam nga tubaab yi am gën a yenn saa yi am ak ñoom ay jafe-jafe coono dina ci am. day waa da ci am waaye pour le tout ñun dañu bëgg mbàyyi su liggéey sax pour ñëw jàppale xale yi rek waaw ndax suñ sañoon xale danañ xam seen diina bu baax a baax te dañ koy defee te yàlla rek tax macha allah naa ko loolu am na solo lool naa ko li ngay def nii yàlla na la yàlla teg loxo. kon ñu nekk ay daaray fii ci Europe jëmmal li ni mel yombut kon yàlla bu defee nii te yaa ngi wax sa diir wax nga ni dem nga ba fa ngay jàngalee mu nekkoon ak kër benn côté buñ la aaloon ba xale yi xajatul fa kon yëfi yàlla moom kaw rek kanam rek la jëm amul dellu ginnaaw te ñi ngi ñaan yàlla mu gën a yaatu incha allah ba nga am xam ne ñëppay jugee ci Europe di ñëw di la dénk seeni doom pour nga def ci ñoom xam-xam yal na ko yàlla mottali ci benn Moustapha ci xale yi daara ji noonu maa ngi dégg ci information ñu ne xale yi dañuy def conférence annuelle mooy ogni anno day am benn conférence xale yi dañuy dajaloo la nga def ci ñoom ñu mën ci benn jour ay heure ñu mën a taxaw wane ko ci seeni kanamu waajur ci seeni kanamu nawle loolu day yokk xale bi jom ba at bii di ñëw danaan la ma defoon at bii passé dinaa defaat lu ko ëpp loolu tamit laa bëggoon pour Sëñ Cheikh nan la ko xalaatee ni ba mun koo mën a def chaque année. waaw man ba ma tàmbalee jàngal ak léegi sax mi ngi toll ci 6 ans. juróom benn at. te yaa ne juróom benn at conférence bi sax bëgguma ko woon a def première année bi mais comme yàlla daf ma boole ay nit ñu baax ñu ne ma da nga waroon a def conférence xale yi di tari ma njëkk koo def première année mu réussi macha allah ñu ne ma kon gis nga da nga ko war a di continuer di laa ngay continuer ba ren moo nekk quatrième édition. waaw moom kon ren am na. waaw ren incha allah jàpp nañ ko le 8 mars. le 8 mars. waaw di ko yëgal waa Napoli yëpp di ko yëgal sax président Amath Sow moo xam ne moo jiite Sénégal yi nekk Napoli yëpp di ci wooj conseil bi nga xam ne moom moo jiite tey képp koo xam ne Sénégal nga ci campagne yi moom moo ñuy jiite muy Saliou Diatta ak vice conseil ak waa conseil ba ñoom yëpp man Ndiaye ñoom ak Ndiaye ñëpp a nekk ñëpp madame Guèye bàyyiwul kenn ñëpp ñu ngi leen koy yëgal waaye rawatina waa marché Dakar ak waa Via Bologna ak waa Via Milan ma jigéen ñi ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ndax man yàlla daf ma booleeg ñoom keroog sax dañ ma wax ne ma da nga sama benn xarit dana ma da nga war a def ay carte def ko ay parrainé ma ne ko man parrainé du ma ko def ndax yàlla daf maa boole fi ñëpp bëgguma parrainé te et puis damay li may def dama ko def te yàlla tax loolu tax chaque at rek dañ ci jël di ci ñaanal waaye daw lii ren sax am nañ daaw jagle lañ ko soxna muslim rek koo xam ne doomam moo ngi doon jàng ci daara mu génn àdduna ñu defaloon ko ci ñaan ren incha allah Doudou Ndiaye ak Baye Isaan Ndaw ñoo xam ne mi génn àdduna yàggul nekkoon fii Napoli yàlla jël leen ñoom lañ ci rendre hommage waaye di ci rendre hommage it képp koo xam ne way dawlu nga rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii Napoli min ñi saar ak ñëpp ak ñi nga xam ne xam nañ leen ak ñi nga xam ne xamuñu leen daaw gis nga dañoo rendre hommage woon soxna Fallou mooy ki nga xam ne Asu Mbàkke moom lañ ci rendre waaye ren it dinañ ci rendre hommage ñi ma la wax ni muy Doudou Ndiaye ak Baye Sa Ndaw argent képp koo xam ne génn nga àdduna ñi dina la jàpp ñaan incha allahu rabbi incha allahu rabbi naa ko loolu lu ñu war a teewlu la te incha allahu rabbi ñun waa Nostro Tour duñ ko manqué benn yoon dinañ teew ca bés ba di yokk tuuti rek ci Oustaz Cheikh li mu wax na ko lu war a teg loxo lu ñu war a teg loxo la
te yaakaar naa ni incha allah dinañ ci teg loxo bu neexee yàlla en fait bés boobu noonu maa ngi woo bu ko kenn manqué ak fu ñuy jëmbalee yàlla ak fu ñuy waxee turu yàlla yaakaar naa ni amul lenn loo coy jëlee lu dul lu lay jëmale kanam te incha allahu rabbi bés ba dinañ ko teewlu naa ko suñ Cheikh di la ñaanal rek yàlla gudd fan ba lépp loo bëgg ci lii nii yàlla defal la ci lu kawe sa njort parce que maa ngi dégg ci say wax nga ni doo def ay carte doo def ay kon c'est-à-dire yow xale yi ñoom doo leen fayeeku waa xale yi duma leen fayeeku ndax ba ma tàmbalee jàngu léegi man nee naa leen fayeeku dama koy ette yàlla tax dinañ detaal ay carte soutien maanaam comme Sénégal dafa baaxoo benn affaire boo xam soo ñëw di ko yëgal xam nga jox ko carte loolu day wane danga ko yëg dinañ defal ay carte daal jox ko suñu ñoo xam ne suñuy dëkkandoo ak suñu andi jàmm leen ko joxeet lépp luñ ca defit su boobaa dañ koy dajale waa lépp incha allah nga baal ma tuuti sëñ Cheikh parce que man ba ma nekkee xale di jàng daara man dama daan fay man dama daan faat saa soriwuma ci daara ji mais man dama doon fay di yóbbu tamit àllarba lan moo tax sëñ Cheikh tey taxaw ni moom du fayeeku xale yi te xam naa ne xale yi tamit duñu indi àllarba waaw loolu dëgg la waaye comme affaire dañ ci jaamu yàlla rek donte ka li alquran li suñu borom wax ci alquran mu ne benn faatixa rek ki la ko jàngal munoo ko koo fay loo tax ñu na ki lay jàngal alquran même too ko munul fay dee ko jox àllarba ay xayr ñun yooyu yëpp laaj ñu ko ñun daal lu ñu leen ñaanal bi suñ leen wanee gannaaw muy dëddu suñu borom yàlla jël suñu ruux bu ñu fàtt ñaan loolu rek laa leen wax ma macha allah am na solo loolu na ko lii ku mu doyatul xaw ma leen lan moo lay doy naa ko def te yàlla tax rek jafe na fi mu toll nii jafe na lool fi mu toll nii surtout nag fii nii suñ nekk ci kaaw bi suñ nekk fii ci Europe mais nag li sama yaay daan wax rek fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp kon fii nii yaakaar naa ni tepp baa ngi fa ba léegi sëñ Cheikh naa ko xaw nañoo yegg tuuti ci cappaandaw émission bi mais nag dañu am fii benn rubrique bu ndaw muy l'angolo italiano l'angolo italiano boo ko déggee benn ruq la rek bu ndaw pour italien yi comme que ñoo ngi fi Europe ñoo ngi Italie dañu am benn partie bu tuuti bi nga xam ne ni dañuy laaj Oustaz Cheikh xam naa ni Oustaz Cheikh mëne na ci alxuraan mëne na ci mais yaakaar naa ni fii ci Italie Oustaz Cheikh làkk bi mi ngi koy utiliser parce que mi ngi dugg ak tubaab bi léegi ci noonu ñu choisir ñetti mots rek oyofalal Oustaz Cheikh pour mu wax ñu ba pare waxaale ñu tamit tekki ñu ko ci alxuraan ak lu ci yàlla wax tuuti léegi bu njëkk bi mooy dëkkandoo waaw dëkkandoo de italien di ko wax vicino suma juum dëkkandoo de yonent bi da cee dafa fonkoon dëkkandoom ba dañoo jàpp ne dëkkandoo sax day doon ba dëkkandoo day doon maanaam yonent bi daa fonkoon ay dëkkandoom bañ jàpp ne dëkkandoo day doon maanaam du doon waaye maanaam lim ko ponke woon ndax yonent bi bëggul woon lor dëkkandoom doon ka nag ay dëkkandoom daan nañ ko lor ndax am na koo xam ne danaan jël mbalit daa yu bale pare jël ci ñëw ba kër yonent bi sànni ko bopp yonent bi saa yu palee ba pare rek bu paree ñëwaatee xool ñu sonn sàttiwaat mbalit bi foofu noonu benn dëkkandoo moo ko ne bi mu demee nag ba gisatul ñu koy sotti mbalit bi mu dem laajte ko bi mu ko laajte ñu ne ko am te dama feebar waaye booba yonent bi dafa dem ba ci këram dem seeti ko kooka bi mu ko demee di ko yonent bi seetee mu jégalu ko kooku ci la jaare sax dugg ci diine lislaam kon dëkkandoo ak lu manti doon dëkkandoo danga ko war a ponk ndax tey buru bi nga xam ne yaa ngi koy def te dëkkandoo di ko dégg
yaa ngi ko ci lor loolu su la ko baalu rek àq yooyu kenn xamul foofu ndax àq yooyu da lay topp daan na àq yoo xam ne nag mën na la yàq lu bare sa diggante. incha allah ñu bàyyi si xel bu baax. léegi beneen parole bi mooy l'ultimo muy dund italien di ko wax la vita. waaw dund moom suñu borom daf ñoo wàccee fii ngir mission ndax suñu borom it soo xoolee tey avant muy bind sax dund gi dee la njëkk a bind loolu moo tax ñun soo gisee ñu naan la liir si génn day jooy yi muy jooy noonu borom xam-xam yi dañuy wax ne jooy gi muy jooy mooy lim gis la xamul àdduna mu soo fi ñëwee rek problème yi tàmbale na waaw ndax ba mu nekkee keroog ci biir yaayam jooyu yow fa dara xanaa yaay ji mooy am ay métti ak yooyu noonu waaye keroog bi mu wàccee ci àdduna rek jooy lay njëkk a def tax soo gisee tey médecin yi su liir bi jooy sax dañ koy dóor loolu moo tax nit ki war ngaa mën a fonk li nga xam ne yàlla dafay wàcce muy jaamu yàlla ndax ñun di nga gis ñoo xam ne duñ woor duñ julli duñ def dara mais tey soo leen waxee duñ jullit dañuy mer suñu borom moo ne képp ku dul jullit képp ku dul julli ne ko julli te dégg naa duñ la julle. waaw soo dee waruñu laa jullee su dul julli su dee waruñu koo jullee. macha allah macha allah naa ko xam-xam bi yaatu na lool yegg si nag ci cappaandaw émission bi naa ko xam naa ne dañuy bàyyi Oustaz Cheikh rek moo tàggatoo ak sunu mbokki internet yi te di fàttali ñu tamit mooy daara ji xale yi seen conférence bi war a am le 8 mars mu wax ñu fan lay amee incha allah fii ci Napoli. waaw xam naa ne conférence bi ren incha allah jàpp nañ ko le 8 mars le 8 mars nag bisu jigéen ñi la. waaw xam naa bis lañu xam naa ne dana na sax est-ce que jàpp ko ngir jigéen ñi waaye lu tombe la ndax man su may def conférence dafa am ñu ma ciy waxtaanal du ma jékki-jékki rek ne man bis temps la dama ciy waxtaan ak ñi ma ci war a waxtaanal lañ ma waxoon sax danga koy def le premier waaye man su ma def conférence su ma soyoon sama nit ñi dañ koy teg loolu moo tax ma def ko le 8 boobu nag moo tombeeg le 8 mars ñu ngi koy defee nag via Milano 93 place bar restaurant maam Xalifa ñu foofu ñuy wax foofu lañ koy def tous ci salle bi incha allah bi ci woo waa Napoli gépp ak waa Caserta waa Salerno bàyyi gépp waaye bi ci woo nag site bu mag bi nga xam ne mooy rajo Siré Fiivu waaye tey ñu dala ma émission bi nga xam ne mooy rajo Kaaw bi di ci am mbégte bu kontaan baax di ñaan yàlla na yàlla def ko ay rajo ak ay télé allahumma amiin yàlla mën na ko yàlla suñu borom def allahumma amiin macha allah kàddu yi am na solo lool naa ko sama mbokk internet yi yegg ni cappaandaw émission naa ko di kontaante rek comme chaque jour tey ñu amoon invité bi nga xam ne nii li anglais di wax naan high level la di kontaante lool ci teewaayam bi tey di leen ñaanal tamit yàlla defal ñu daal yokk ñu daal bu leen fàtte tamit ñëw ci bis boobu muy le 8 mars ngeen teewee Oustaz Cheikh ak xale yi daara ji yokk ñu doole ñu ngi woo ñëpp nag biir Napoli bàyyi ñu kenn ñëpp képp ku nekk ci Italie fii rek nga ñëw ci bis boobu incha allah ko di leen wax rek facteur di leen yokk doole di abonné di partager tey kon ñu bàyyi Oustaz Cheikh mu tëj ko rek dolli ñu ñaan. waaw lu ma leen ñaax di ko ñaax sama bopp muy gën a jaamu yàlla waaye gën a ragal yàlla gën a fonk dëkkandoo waaye gën a fonk ndax tubaab bi sax suñuy dëkkandoo day te gën a fonk waaye rawatina nag nañ gën a fiir suñu bopp jaamu yàlla ndax xam nañ ne iblis moo bënoon a dàq jaamu yàlla mënoon a jaamu yàlla waaye tey lenn moo ko yàq biñ ko waxee
di jotal ci aadama mu bañ loolu moo ko xañ lépp di la jël pour lan xeexat suñu borom xeexat moom yaay daan loolu tax gis nga tey lim amul lépp da koo ñàkk moo tax ñuy wax rek ñu xiir suñu borom yàlla ñu yàlla xiir ci jaamu yàlla miin ñuy fexee def lu baax te bañ a ngis sa ndax lépp lu waay di def te ngis sa loo ko rek dañ ci am fekk suñu borom baax incha allah waaw di am mbégte kontaan ci émission bi nga xam ne mooy rajo Kaaw bi soxna Kaja dalal ñu tey kii nga xam ne ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax di am mbégte di leen jox la wir rek incha allah ci restaurant Baaraba di ci waa Napoli waa Salerne ñëpp leen ci xaar ak sama jigéen yi bàyyiwuma kenn di leen ci war incha allah صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا ثم الصلاة والحمد لله. Sen kaw sen nam